minute de buzz daal di dikkaat à travers xibaar TV HD coow lu nee na kur nag jamono gi l'actualité phare Sénégal ñëpp di ko waxtaanee Adamo nag daal di koy fësal ci diggante ki nga xamante ne rek moom moo di Diarra Vaz Bass Thioung ak ki nga xamante ne rek moom moo di Fat Ndiaye nag mu mel ne rek jamono gi souffrance boobee nga xamante ne rek Diarra doon na ko dund lu yàgg nag Adamo nag mi ngi koy gën a firndeel rawatina nag mu daal di def ne 72 heures Diarra ñu jàppale ko dimbali ko ndax jigéen la jural na ki nga xamante ne rek moom moo di Bass Thioung ñaari doom Fatou Ndiaye relation ak Bass Thioung nag bañ koy dooree di wax nag ak léegi mi ngi bëgg a yàgg kenn xamul am na ak lu ci mënti am gis nañ complicité bi nga xam ne rek am na seen diggante rawatina yendu yi nga xam ne rek Bass mi ngi koy def Fatou Ndiaye dañ koy gis ci yile yendu waaye ki nga xamante ne rek moom moo di Diarra Vaz di xam leen rek ba mu demee di jëli doomam foofee nga xamante ne rek moom moo di ca kër Bass Thioung ki nga xamante ne rek moo di Zé di frère ci Bass Thioung nag da ko daal di gaañ ci loxo nag amaana sax daka naroon door nag mu nekk lu métti loo xamante ne rek ki nga xamante ne moom Diarra Vaz nag fa la jaaree rek daal di porter plainte ki nga xamante ni rek moom moo di Zé di frère ki nga xamante ne rek moom moo di Bass Thioung Adamo nag di ko fësal ci li nga xamante ne rek moom moo di live bi nga xam ne rek am na récemment ci internet bi rek foo sànni mbàtt mu toj ñëpp di ñaawlu li nga xamante ne rek li ne mel moom ki nga xamante ni mooy Diarra Vaz am ak Bass Thioung ñaari doom yu góor kenn ki ñu naan ko Matar Diop Subatel nag ñu gis ni rek papa ak doom relation bi nga xamante ne am na ci dafa nekk ba loo xamante ne rek lu complexe la rek ndaxte saa su nekk rek day bëgg xale yi di dem ci ki nga xamante ne moom moo di papam di am amour paternel boobu waaye itam mu jural ko ab coow loo xamante ne rek dañ ko dóor ba daal di koy gaañ ci loxo mu nekk loo xamante ne rek ñu ngi gis image yi noonu mu nekk loo xamante ne rek c'est déplorable ba tax na jamono gi internet bi foo sànni mbàtt mu toj foo tourné rek ñi ngay publier ki nga xamante ne rek moom moo di image yi nga xamante ne rek noonu la ñu gaañee Diarra Vaz foofee nga xam ne ci internet ba rek ku nekk rek naan je suis Diarra Vaz nañ ko daal di sutural waaye itam nañ ko daal di soutenir spot ko ndaxte kat li muy dund daal di nay métti et Bass Thioung dans tout ça kenn dégg ko boobu ba léegi moom waykat bi nga xamante ne jamono gi Sénégal nag réew mi daka daal di téye ci li nga xamante ne rek moo jëm ci wàllum showbiz Fatou Ndiaye moom itam kenn dégg ko ci benn yoon moom influenceuse boobee nga xamante ne rek jóge ci diwaanu foofee nga xamante ne rek Touba di def buzz di def it sur les réseaux sociaux lan mooy problème bi nga xamante ne rek war na mën a judd seen biir rek gannaaw Diarra ak Bass divorcé nañ bu yàgg nag moom Diarra daal di toog rukkam boole li ko neex ak li ko naqari demul dikkut li waral li ni mel am nag jéggi na dayo lool ba tey ji nag foo sàddi bàtti mu toj rek ñëpp di ko waxtaanee Free Diarra Vaz je suis Diarra mu nekk nag coow loo xamante ne rek ñëpp ngi ci yëy di ci yàbbi ki nga xamante ne mooy Kaliphone ma ngi cay live Adamo nag jël na li nga xamante ne rek moom moo di bile game ne na nag lépp lu am ci biir dina ko wër xool lan moo waral li ni mel waaye itam dina andil ay preuve yu leer askan yi nga xam ne rek ñoom ñoo ci bàyyi xel xibaar TV HD à travers minute de buzz du spot ki nga xamante ne rek moom moo di Diarra Vaz ci métit yi nga xam ne rek dund na ko mu nekk loo xamante ne rek jigéen la ba tax ne rek li ñuy wax saa su nekk rek jigéen yaay la jigéen mooy doom jigéen mooy lépp ba tax na sax Diarra nee na direct plainte boobee nga xam ne am na rek du ko bàyyi yota ndax def na certificat médical boo xamante ne rek day wine gaañu yi nga xamante ne rek daal dina ci am mu nekk lu jig day loo xamante ne askanu Sénégal ñu ngi ko ci daal di waxtaanee li nga xamante ne rek moom moo di minute de buzz xibaar TV HD di ko daal di fësal beneen minute de buzz ki nga xamante ne moo di coowal Ngola Diva ak ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Yérim Seck gannaaw bañ ko takkee 4e femme moom Ngola Diva nag dafa daal di liveal aawa ñaar ñett ñoom ñett ñe nañ nag dañoo def seen coalition Manko Fay lañ def ku nekk ñibbi seen kër ne kat duñu wujje ki nga xamante ne rek moom moo di Ngola Diva ñu ne ko déeta waay ngoo mu ne dama leen di déranger déeta waaye doomu Yérim Seck kii ne ko kat bugguñu ki nga xamante ne rek mooy suñu tante bi mu ne nag bu ñu demoon ba devant la barre sax sëy bi taxul mu tas ndax nee na ngoo nee na moom ak Yérim Seck 3 ans de relation kenn xamu ko fi nga xamante ni moo di Sénégal mu boole lu ko neex ak lu ko nakari boole silence patak organisé ba ñu takk ko nee na ñu takk ko nag ñi nga xamante ni rek moom moo di wujju yi di jëfuur à travers minute de buzz xibaar TV HD topp ki nga xamante ni rek moom moo di Ngola Diva nag na li muy daal di xam ne rek jamono gi lenn la ki nga xamante ni rek nee na moom moo di aawa ñaax ba ñett nee na nag bu sëyam tasee nañu jàpp ne ñoom ñetti ñooñu duñu am bànneex benn yoon bonheur dañ koy dégg rek waaye duñ ko gis tax dina leen topp ba nga foo xamante ne rek lu waay mën def ndax nee na kat du leen may yotaa nee na nag balaa ñoo àgg foofu ki nga xamante ne moom moo di ngoo nee na nañ ko bàyyi nag mu daal di sëy sëyam ñee sëy seen sëy nee na bu ko defee nag kenn du tooñ ak kenn ci li nga xamante ne rek moom moo di game bi nga xamante ne am na rawatina li nga xamante ne rek moom moo jëm ci showbiz bi nee na nag Yérim Seck da ko bëgg moom la takk keneen mënu ci dara ki nga xamante ne mooy Pawlish Mbaye ma ngay addu ci coowu Diarra Vaz ak ki nga xamante ne moom moo di Pawli ak Bass Thioung Pawlish li muy daal di xamal Bass Thioung rek nee na ko Diarra
jigéen la dañ koy warmaal waaye itam jigéen la itam moo la jural ay doom dafa neex ci xol tey jii ku gestu gis sa doom da ngay am contentement ak nu mu mën a métti jaara jural na la ñaari doom yu góor ki nga xamante ne rek moom moo di Bassthioum ki nga xamante ni Pawlish kàddu yooyu la daal di yëkkati rek xamal ko ki nga xamante ni rek moom moo di Bassthioum rawatina coow li nga xam ne rek nee na cour ñëpp di koy daal di waxtaanee nag fi nga xamante ni moom moo di Sénégal tey foo tourné ci internet bi ki nga xamante ni rek la ñuy daal di gis du kenn ku dul ki nga xamante ni rek moom moo di Bassthioum ak Diarra Vaz ci internet bi mu nekk loo xamante ne jamono gii nag képp koo xamante ne rek am nga ci kaddu Free Diarra Vaz la ñu wax nag ndaxte kat jamono gii ñu nañ la muy dund métti na lool ba tax na ñëpp nga koy support ci li nga xamante ne rek moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne rek ma ngi koy daal di dund ki nga xamante ni moom moo di Nogay Kara moom mii nag jamono gi gannaaw ba mu seeti jee Bougane Gueye Dany à travers Minute de Buzz Xibaar TV HD ki nga xamante ne moom moo di Bougane Gueye Dany fas yéene koo defal ab visa waaye itam yóbbu ko foofee nga xam ne rek moom moo di ca diwaanu Chine may ko ay millions mu mel ne rek jamono gi nag Nogay Kara moom mi nga xamante ne rek challenge boobee nga xamante ne rek tey mu neex nag jural na ko nag neex goo xamante ne rek Bougane daal na ko jàppale rek ci li nga xamante ne rek moo jëm ci wàllum commerce mu àndi ceek maman vulgaire nag ñu fas yéene gis beneen Nogay Kara boo xamante ne rek jamono gi nii mi ngi def it dañ koy daal di jeexalee ki nga xamante ni rek moom moo di Mame Ndiaye Savon à travers Minute de Buzz sur Xibaar TV HD coow loolee nga xam ne Mame Ndiaye nee na mbokkam yi dañ ko xeex ñoom ñoo ko sonal nee na nag day tëdd di nelaw xolam du neex fu mu toog xol bi day naqari Mame Ndiaye ñu ne ko déetawaay mu ne ndaxte kan famille moo tax mënumaa am bonheur loolee lépp ma daal di boole li ma neex ak li ma naqari kon nag nañ ma bàyyi ma dund ci jàmm ak salaam Mame Ndiaye Savon yemul ci loolu yaay ja dugg ci ab live nag nee na nag seen problème ñoom bu fësee wala sax bu demee foofee nga xam ne mooy ca internet ba kenn yóbbu Mame Ndiaye Savon nee na ñoom xamuñu internet yaay Mame Ndiaye Savon moo koy daal di wax nee na tey lu ñu demee ba seen vie privée nekk ci internet Mame Ndiaye Savon la nag moom yaay Mame Ndiaye Savon daal di nay mer bu futt ci li ni mel ba tax na sax Mame Ndiaye Savon nag génnaat defaat beneen sortie nee na kat yaay la àdduna du neex ba mu xarab yaayam àdduna du neex ba mu yëkkati beneen kàddu teg ko ci ki nga xamante ne moom moo di ndoddu yaayam waaye ak lu mun a am li mu dund nga xam ne metti na ko lool ci biir xorom keneen tegu ko ku dul ay mbokkam keneen tegu ko ñi nga xamante ne nee na boo nga xamante ne daan lal ci marché yi di lal ci mbedd yi di lal ci buntu place u jàmbur yi ñu koy dàq à travers Minute de Buzz Mame Ndiaye nee na boobu kenn xamu ko woon waaye nee na tey tekki ne nag nee na danga saa boo xëyee gis ku bees ne la may sa tanta may sa mbokk may sa nijaay may sa lii may sa laa mu mel ne rek Mame Ndiaye daal di fippu ci li nga xamante ne rek moo daal di xew ci famille sénégalaise yi waaye ak lu ci mën ci am jamono gi Mame Ndiaye ak yaay ja naka neexoowuñu ndaxte coow lu nee na la kur seen diggante ñoom ñaar mu mel ne rek internet ba ma ngi leen daal di atte ñenn ñi da ci yëkkati ay kàddu ñenn ñi naan Mame Ndiaye jéggalul yaay kat buur la te itam kenn du tàngal xolam ci li nga xamante ne rek moom moo daal di xew ci bile internet bi nag askanu Sénégal ñëpp di wax Mame Ndiaye Savon nag moo tooñ waaye ak lu ci mën ci am à travers Minute de Buzz Xibaar TV HD Diarra Vaz jamono gi sport rek la daal di soxla ñëpp daal di koy soutenir ci jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi koy dund